Hi everybody, how you doing? I hope that everybody's doing great. This is your brother Gumba Jau from Apprenti Olaf. Today inshallah we are back again with another lesson. It is all about some mispronounced word. Okay, so today I'm gonna give you um um 7 or 6 words that you may mispronounce. Okay, so I'm trying to help you in order to pronounce it correctly. Okay, are you ready? And so we can begin. So, and don't forget to subscribe and hit the button. Okay, the like button. It's so important. Salut les gars, j'espère que yéen ci jàmm baax ba dal leen jàmm ci seen njàngum anglais ak seen mbokk Gumba Jaw de apprendre des langues en wolof. Di leen sant bu baax a baax ci topp bi. tey di ñëw yéen incha allah ci seen leçon ba tey ci leçon de vocabulaire lay doon dañuy andi leen ay baat yoo xam ne si yaakaar nañ ne xëy na ni ngeen koy liire wala ni ngeen koy dawale wala ni ngeen koy prononcé dafay am maanaam dafa ay yàqu-yàqu bu ko defee moom lañ andil tey leen andi tey yu toll ci juróom benn wala juróom-ñaar yu demee noonu bu ko defee incha allah dootu leen ci defati benn njuumte. Okay, the first one that I have for you is awesome. bu njëkk bi am mooy awesome. Bu leen xooloo ne ñu ko bindee awesome mais kenn du wax awesome. ok boobaa ñu ngi koy dawale ñu ngi koy prononcé awesome mooy loo xam ne si lu yéeme daal boo gisee benn mbir bu yéeme bu étonnant quelque chose qui est génial. ok man nga ne that is awesome. ok awesome. ok guys bi ci topp mooy exhausted. ok exhausted ak mooy ku sonn lool quoi sonn maanaam dañuy wax naan dagg la ci wolof daal exhausted. exhausted mooy so tired wala nga wax naan I am so tired wala I am extremely tired. You can say I am exhausted mooy dama sonn lool exhausted. ok ñetteel bi ci am mooy sauce. ok bu dee français mooy source. ok waaye ñu koy lire sauce donc r bi kon kenn du ko liraale the r is silent. ok sauce you can say source of life source de vie. sauce. The next one we have for you is to sign mooy nag moom mooy signer maanaam daal. ok signer lu mel ne signer contrat wala signer benn document anglais li ñu koy prononcé mooy sign kenn du wax signer am na gars yi prononcé signe. ok sign to sign. You can say I want to sign a contract. dama bëgg signer benn contrat. ok to sign. bi ci topp mooy determination bu dee ci français mooy détermination. determination. okay you must have a lot of determination. ok bi ci topp mooy comfortable bii nag xaw naa jafe mais nag bu leen ci topp rek bu yàggee da ngeen ko mën incha allah. comfortable bu dee ci français mooy confortable. comfortable am no fly daal maanaam ci wolof. comfortable. okay you can say my bed is very comfortable.
comfortable mooy sama lal bi daal dafa nooy lool maanaam daal dafa confortable. ok comfortable comfortable comfortable. ok ngeeroog ci njëlbeen ga. ok awesome. ok just repeat after me. ok awesome awesome. exhausted exhausted. sauce sauce. sign sign. determination determination. comfortable comfortable comfortable. okay guys, that's all from me today. Thank you all for listening or for watching. okay, so don't forget to subscribe and like. If you want, you can share our video, okay, in order to help us. ok gars, la moo doon leçon bi tey di am yaakaar baax baax ne am na solo. donc li wax bu leen fàttee abonné. ok, abonnez-vous. ok, likez et partagez. okay guys, that's all from me today. Thank you all for watching. God bless you and see you next time. Till then, take care. Goodbye.